asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo day ñëw si benn vidéo bu am important bu am solo boo xam ne dina intéresse ñi nga xam ne dañuy nekk di maam di yëngu si wàllum commerçant wala def ay vente en ligne maam di bëgg a di poster seen produit moo xam Instagram wala Facebook wala si yeneen réseaux sociaux yoo xam ne bëgg nañ clients yi bu ñu ko gisee directement ñu mën a ñëw contacter leen WhatsApp tey nag si biir vidéo bi dañ leen wax nag ngay def bay afficher say contact si maam Instagram wala Facebook wala sa TikTok waaw comme ni ngeen ko gisee ni bu fekkee kenn dafa gis produit bi nga xam ne maam moom nga jaay mu bëgg laa contacter au lieu que muy dugal sa numéro di bës directement mais bu cliquer si benn lien bi nga xam ne dugal nga ko si produit boobu automatiquement day ñëw sa waa day ñëw directement sa WhatsApp voilà mu wane la kii nag mu wane la kii kat produit bi la bëgg wala produit bi moom moo ko intéressé c'est très ça mais nag avant que ñuy commencer vidéo bi ñu ngi leen wax bu fekkee ne yow bi ma première fois ba nga doog a dugg suñu chaîne Like Mobile seen bi ngeen foo xam lépp loo xam ne dafa jëm si xayta bu fekkee ne abonné ko bu fàtte ba si bouton abonné aimé vidéo partage soog activé cloche de notification loolu dina la ñuy yombal wala dinañu permettre maam astuce boo xam ne am nañ ko wala bépp question boo xam ne am nañ ko rek voilà ñu ñëw dugal ko léegi première chose que li nga njëkk a def mooy da ngay utiliser benn WhatsApp bu ñu wax WhatsApp business WhatsApp dafa bëri façon am na WhatsApp simple WhatsApp message WhatsApp GB mais bu fekkee da nga bëgg a yëngatu si wàllum business moo tax ñu tuddee ko WhatsApp business tu dois utiliser WhatsApp business léegi comment je fais maintenant léegi tu dois télécharger WhatsApp business léegi une fois da ngay dem sa Google Play Store bu fekkee iPhone ngay dellu si nga dem si App Store léegi nga tapé WhatsApp business une fois boo tapé WhatsApp business par exemple WhatsApp business voilà on a déjà téléchargé WhatsApp business léegi qu'est-ce qu'on va faire mooy dañuy cliquer fi ñu def ouvrir léegi une fois boo duggee sa WhatsApp sa WhatsApp business comme que ñun télécharge nañu defar na suñu WhatsApp ba pare WhatsApp meeg bu fekkee da ngay doog a tëji WhatsApp bi nii la mel léegi ñun tey ban option moo ñu intéresse mais WhatsApp tey dañoo bëgg a lancer suñu maam suñu information si suñu Instagram wala suñu Facebook wala suñu moo xam suñu réseaux sociaux yi nga xam ne maam am nañ ko di ko utiliser boo ko defee clients yi nga xam ne bëgg nañ produit yi nga xam ne moom lañ jaay wala marchandise yi nga xam ne moom lañ jaay bu ñu bëgg a contacter directement bu ñu bësee si lien bi nga xam ne maam def nañ ko rek automatiquement day ñëw directement suñu WhatsApp voilà ñu la wax ngeen seetaan vidéo bi jusqu'à la fin bu fekkee ne nga bëgg comprendre nag ngay def ba utiliser cette option boobu léegi boo xoolee da ngay gis fu mu la defal utile da ngay gis mu def discussion appel actif cela veut dire que ak actualité mu defal utile léegi da ngay cliquer fi mu defal utile bu fekkee ne WhatsApp nag da nga koy doog a tëji automatiquement moom da la ngay proposer sax nee na la publicité renvoyé vers WhatsApp voilà léegi indi na la façon option yu bari léegi naka ngay def mooy da ngay cliquer directement bu fekkee da nga bëgg xam maam lii nii la comme naka lay fonctionner bu la neex mën ngaa seetaan vidéo bi léegi une fois boo regarder vidéo bi ñu wax leen voilà comme nii la ñëwee kenn bu gisee produit bi moom ngay jaay bu bëgg envoyer message directement day ñëw si sa WhatsApp moo lay ci kat produit bi moom la soxla voilà léegi une fois maam une fois bu la neexee boo seetaan vidéo ba pare da ngay cliquer directement vidéo bi dal démarrer fekk na nga bëgg a utiliser option bi nga cliquer démarrer voilà léegi une fois boo cliquer démarrer nee na la toucher jusqu'à 4,5 comptes à partir de 1,1 dollar par jour voilà mais nag publicité yi naka lay fonctionner WhatsApp business boo ko def WhatsApp bi nekkul da ngay dugal automatiquement da nga koy dugal rek maanaam di dugal say publicité di gratuitement te yow nga si gagné te ñoom du si gagné non doxewul noonu yow naka lay doxee par exemple yow bu fekkee ne yow kenn da nga dem kenn maam par exemple da nga ko jox sa palaatu beñe nga ne ko dama bëgg nga jaayal ma ba mu jeex yow kooku jaay la ko mu jeex nga bëgg a jël xaalis bi dem te yow joxoo ko si dara te moom moo ko teg si bitik bi nga xam ne fii la client yi di ñëw yow nga bëgg jël xaalis bi dem te moom joxoo ko si dara loolu mën na nekk li nga xam ne moo di perdant parce que bu fekkee na par exemple la ñu jox rek parce que espace bi nga xam ne fa la teg beñe ba maanaam leneen loo xam war na ko war a teg moom pour mu reporter ko dara pour mu juróo ko dara voilà loolu day nekk permanent moo WhatsApp bi na lay doxee yow fekkee ne yow da nga dugal sa benn produit bi maam par jour bu nekk da ngay dugal li nga xam moo di li nga xam ne moo di 1,5 dollar yaakaar naa moom bëriwul bu fekkee ne option li ngay liggéey jaral na la
voilà léegi defe na la les petits que cela veut dire que mooy suñu maam suñu société bi nga xam ne maam par exemple tëjoo nañ ko pour joxe exemple rek mooy sa turu maam sa turu seen wala sa turu liggéey voilà léegi fii fi mu lay defal afficher votre publicité affichera ici cela veut dire que maam sa publicité fii lay nekk voilà léegi comment faire maintenant da ngay cliquer fi mu lay defal commencer. Une fois boo cliquer commencé nee na la pour promouvoir mu ne la option pour créer une publicité mu defal la importer des photos ou vidéos mu ne la prendre une nouvelle photo ou vidéo autre option yi mu defal la les articles de votre catalogue troisième mu defal la votre esthétique dernier mu defal la à propos des médias publicitaires léegi qu'est-ce qu'on va faire maintenant dañuy cliquer première option fi mu defal importer des photos ou des vidéos ñu cliquer suivant léegi ñu dem xool produit nga par exemple produit nga xam moom lay jaay comme que télécharge seconde benn produit léegi dañuy xool fi benn photo rek boo xam ne mën nañ koo utiliser comme que télécharge seconde benn produit amagul benn produit boo xam ne mën nañ koo jaay waaw ñu xool benn photo boo xam ne mën nañ koo dugal rek par exemple rek ñu xool photo ba xam dina ko apporter voilà nee na la créer votre publicité ma première étape mu ne la décrivez ce que vous proposez les publicités contenant une description donnant plus envie de prendre contact voilà mu ne la maam publicité bi dafa war am benn description bu ko defee ki nga xam ne dugg na si li nga xam ne moo di sa page Instagram wala sa page Facebook bu gisee description bi dina xam ne kii kat lii lay jaay wala kii kat li muy jaay lii lay jënd ak lii lay jënd léegi par exemple bu fekkee ne yow maam da nga bëgg a déwal sa description bi voilà da ngay cliquer ba ajouter une description léegi nga bind sa description bi voilà nga def par exemple like mobile Sénégal vendez produits en gros et détail par exemple ñu def Laye Mobile Sénégal on vend des produits en gros par exemple lay joxe rek yow yaa xool sa discussion bi si lan la yëngu nga def ko léegi nga bës enregistré boo bindee sa discussion ba pare léegi une fois boo paree c'est parti boobu léegi da nga cliquer fi mu la defal suivant ñu cliquer suivant léegi boo cliquer suivant mu ne la choisir à qui montrer votre publicité mu ne la définissez un audience pour cibler les bonnes personnes mu ne la localisation région deux mu ne la local définir un rayon autour au lieu choisi voilà cela veut dire que maam yow région bi nga nekk moom nga war a dugal automatiquement bu fekkee ne yow Sénégal comme Sénégal la ñuy def vidéo bi moo doon mu direct automatiquement Sénégal léegi fekkee ne da nga bëgg a def sa local voilà mën nga cliquer def sa benn local voilà léegi sa local automatiquement mooy boo neexee boo defee local da lay directé local automatiquement bi ngay defee sa li nga xam ne mooy sa vidéo léegi une fois boo paree sa defee sa région ak sa local ba pare léegi voilà léegi premier ma ngi lay âge 18 ans ma ngi commencé 18 ans ba plus de 65 ans voilà mais boo amee ay 15 ans 14 ans yow doo am option yi pour def ko voilà léegi mën na la genre yow mi def publicité góor nga wala jigéen voilà ñu cliquer homme voilà mu ne la critères particuliers voilà mu ne la votre publicité porte-t-elle sur des produits et services financiers l'emploi de logement un enjeu social électoral ou politique voilà léegi bu la nee cas man nga ko activer wala man nga ko désactiver voilà léegi yooyu ñun nag dañ koy bàyyi noonu comme noonu mel léegi ñu cliquer directement suivant
léegi bu ñu cliquer suivant mu ne la budget de durée mu ne la choisir votre budget quotidien pour mu ne pour de meilleurs résultats nous recommandons de diviser votre publicité pendant au moins de 7 jours budget quotidien voilà $5 par jour durée 10 jours voilà mu ne la fii yaay choisir sa budget bu fekkee ne sa publicité bi maanaam ñun nag 7 jours moom la war a déggee nee na 7 jours yi nag day nekk li nga xam moo di $5 ça veut dire que $5 bu fekkee ne maanaam fay nga $5 sa publicité dina am 7 jours fii nag yow yaa xool yan jour nga bëgg mu dire ko voilà fekk na nga bëgg mu dire 24 jours wala li nga xam ne mooy 30 jours wala 50 wala 60 jours si la yem voilà léegi 60 jours yi voilà après moom da lay wax ñaata la mais nag li gën mooy nga choisir nga def option bi nga xam moom la choisir muy 7 jours yi bu ko defee sa 7 jours bu matee fekk ne maam am nga benn publicité ba nga ko dugalaat mën nga évaluer boobu nga dugalaat sa beneen voilà moo gën ngay dugal li nga xam mooy ay 60 jours yi voilà léegi dañuy li ñeen conseil mooy da ngay dugal sa li nga xam ne mooy sa 10 jours léegi 10 jours bu matee fekk ne am na benn produit boo xam da nga ko bëgg a lancer waat moom it nga mën kaa dugalaat mais une fois boo choisir sa 60 jours rek avant na boo demee bu bëgg a dugalaat benn publicité mu ne indi ay gàllankoor voilà mais li tax li am impact xam mooy 7 jours bu matee rek automatiquement boobu dootul valable léegi une fois bu ñu cliquer voilà ñu def ko 10 jours yi nga xam moom la nekkoon par exemple voilà léegi ñu cliquer suivant léegi boo cliquer suivant mu ne la réviser la publicité votre publicité est presque prêt mu ne sa publicité bi daanaka pare na mu ne vérifier que tout comment dire vos convient puis ajouter au moyen de paiement mu ne la aperçu de la publicité les petits gâteaux voilà homme âgé route par exemple information yi nga xam ne maam dugal nga ko moom la lay bamtuwaatal fii par exemple mu defal la $5 yi nga xam ne moom nga bëgg a fay si 10 jours yi voilà léegi qu'est-ce qu'on va faire maintenant mooy da ngay ajouter sa mode de paiement voilà léegi une fois boo cliquer sa mode de paiement par exemple nga dugal sa adresse email te boo dugalee sa adresse email moom dalay normalement dañu war a envoyer benn code si li nga xam moo di sa adresse mail bi nga laa di koy dugal voilà normalement boo patienté dala war a envoyer benn code si sa li nga xam moo di sa adresse email voilà léegi une fois code bi ñëw na ñu xool code bi lan la code moo nekk 676 216 676 216 voilà léegi mu ne la confirmer le site de la division de l'entreprise voilà mu ne les outils publicitaires et des textes variant selon la raison ils seront donc personnalisés en fonction de votre lieu de votre débit voilà Sénégal voilà extra mu demee lii ba xam c'est la ne léegi une fois day cliquer confirmer voilà léegi boo cliquer confirmer voilà léegi fii da lay indilaat comme option bi nga xam moom la indil fee moom la indilaat fii ngi bës suivant léegi une fois nag fii nag ngay dem mooy da ngay dugal sa mode de paiement ça veut dire que maam $7 yi nga xam ne maam wax na la moom ngay def si 7 jours yi nekkul da ngay dugal publicité ba pare doo ko fay mais une fois da ngay dugal sa mode de paiement ba pare ça veut dire que da ngay fay sa paiement ba pare doo ko mën a dugal sa li nga xam moo di sa doo ko mën a dugal sa publicité léegi nee na la site difficile l'entreprise Sénégal dollar indi na la option yooyu noonu ba pare voilà léegi mu ne la acheter un mode de paiement carte débit au crédit indi la Visa Master voilà et cetera PayPal yaa xool ban option nga bëgg a fayee sa li nga xam moo di moom sa say publicité voilà nga utiliser ko defe naa lu suuf tamit mu ne la j'ai un crédit publicitaire à utiliser voilà mu ne la même avec un crédit publicitaire vous devrez ajouter un mode de paiement pour diffuser des publicités vous pouvez utiliser les crédits publicitaires après avoir saisi vos informations de paiement voilà léegi qu'est-ce qu'on va faire mooy da ngay cliquer mën nga cliquer lu nga xam suivant léegi nga dugal sa li nga xam moo di sa carte de crédit pour mën a def sa paiement voilà léegi bu fekkee ne yow am nga carte crédit boo xoolee information yi nga xam moom la laaj muy numéro de carte numéro IMEI bi ak numéro chèvre bi voilà automatiquement boo ko dugalee boo cliquer enregistrer moom day directé na prix ba pare moo tax boo cliquer directement option yooyu boo bësee enregistrer automatiquement
automatiquement maam publicité bi dafay maam dafay lancé wu mais nag ñun lax diggaluñu ko parce que ñun amagun benn option boo xam ne mën nañoo permettre ñun maam bëggoogun def daal c'est la dëgg bëggoogun def ay publicité parce que amagun benn produit boo xam ne maam dañ koy jaay mais nag li ñu bëggoon wax fi rek mooy option bi nag ngay def ba lancer sa publicité moo xam si Facebook nga ko bëgg a jaare wala li nga xam ne moo di sa Instagram léegi une fois boo dugalee sa mode de paiement pare léegi automatiquement voilà da lay indi li nga xam ne créer une publicité mais nag ñun pour l'instant dugalaguñ suñu mode de paiement parce que automatiquement boo dugalee sa mode de paiement rek dañ ko dagg si li nga xam ne sa carte bi mais nag parce que ñun li tax dugaluñ suñu mode de paiement moo tax demande dañuy def vidéo pour expliquer nag ngay def yow bu fekkee ne commerçant wala bu fekkee ne businessman di yëngatu si wàllum jënd ak jaay di bëgg say client di ñëw directement si bu ñu liggéey sa information boobu ñëw directement sa WhatsApp mais ñun amuñu automatique amuñu comment dire mais parce que ñun amagun benn option wala amagun benn loo xam ne dañ koy yaay pour mën a dugal paiement boobu léegi une fois boo cliquer boo ñëwee boo cliquer créer publicité da lay indil que dugal sa mode de paiement une fois boo dugalee sa mode de paiement ba rek automatiquement yow sa publicité léegi day lancé léegi da ngay dem sa li nga xam moo di sa TikTok wala sa Instagram wala wala li nga xam moo di sa Facebook léegi nga dugal fa sa lien publicité bi bu ko defee képp koo xam ne bëgg naa intégré wala bëgg naa ñëw si li nga xam ne produit bi ngay jaay bëgg laa contacter directement yow yow automatiquement moom bu duggee rek da koy yóbbu directement sa WhatsApp mu war leen kii kat lii moo ko intéressé wala kii kat produit bi moom moo ko intéressé bu ko defee bu fekkee day jënd mu laa jënd wala sama gars yi surtout que dañuy ñëwoon rek pour wax leen nag def ba créer wala bay lancer say information say publicité jaaree ko si li nga xam ne moo di sa WhatsApp vers si li nga xam ne moo di say réseaux sociaux moo xam Instagram wala TikTok pour gën a yombal seen i jënd ak jaay ak seen i client voilà c'est Like Mobile Sénégal ñu ngi leen jox dig day si beneen vidéo ak si beneen ak Like Mobile jaa ngeen jëf à la prochaine